auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñi fi toog jotaay bi di ci jiite madame le maire mu représenté fii suñu maire Babacar Ndaw di ko jox wàccuwaayam di nuyu mbooloo mi fi nekk muy association des handicapés motorisés de Yeumbeul Nord ñu nekk fii tey avec la vice-présidente mi ngi toog ñu sama ndijool le trésorier mi ngi toog le secrétaire général di nuyu aussi tamit commission yi nga xam ne ñoom yaa ko bokkal président commission yëpp maa ngi leen di nuyu tey mu nekk journée internationale des personnes handicapées journée internationale des personnes handicapées nag foog ñu wax historique bi tuuti doo ko ñëw en 1981 ONU a programmé une année internationale des handicapés ONU boo leen ko xoolee mooy mbootaayu xel wi dafa jël benn année consacré ko handicapé yi taxaw seetlu nan lay def ba handicapé yi seen nekkin jëm kanam moo tax mu jël benn at entière di def étude pour handicapé yi nan leen leen di xoolee pour seen nekkin jëm kanam moo tax en 1983 1992 OUA tamit déclaré benn décennie mooy 10 ans boo xam ne day taxaw seetlu xooy ba xam nan ngeen étudier nan ngeen def ba nga xam ni nekk na handicapé ak droit yi nga xam ni handicapé yi dinañ ko am ndax bu njëkkoon handicapé bu juddoo dañuy defa ni du nit ndax OMS muy organisation mondiale de la santé moom dafa defoon sax handicap feebar ya moo tax macha allah bu juddoo ñu teg ko ni comme que dafa feebar yeeg nan koy teg di ko jox muy yekk muy naan ñu way ci moom yëpp ñu koy def léegi nag waaye boog ñu ni doomu yab ja nan ko yóbbu ci guy yi waaye ci kii teg ko fa ndax dinañ ko jëy mais bu ñu defee taxaw seetlu yooyu ba pare ci yan xam ni handicapé bi doomu aadama ya comme ñëpp moo tax ñu dégg ñu naan personne handicapée ndax handicapé yeeg yan doon wax teg ko feebar mais léegi personne handicapée ya ñu wax ndax dan naan comme que personne ya am na droit ci yëpp nekk na way naa mën a yemb moo tax en 1994 une conférence mondiale sur les besoins éducatifs spéciaux organisée à Sayama ndax yan xale yu ndaw yi ci boppam dan ni xale yi nanu xooy nan ngeen leen di tàggate ba nga xam ni seen moyomu xale yi buñ ngeen yóbbuy daya xale bi bu juddoo am na duy waa jàng am na duy waa macha allah bi nekk nam santeem yooyu yëpp ñu encadré ko ba nga xam ni fi moyomi xayam yëpp jaay fayay jaay yooyu yëg yaa bëgg a tënk tuuti ci historique gu mois de décembre yi tuuti ndax bëri na macha allah bi léegi nag ñun association des handicapés motorisés de Yeumbeul Nord ñu créé ko depuis 97 may nuyu sama prédécesseur yi di ko tàmbalee ci feu Dame Seck yaay na ko yaaya xaye àjjana di nuyu soxna sëñ Ayin Diop di ko ñaanal liggéey bu rafet buñ fi def di nuyu ndem si yaaya di ko ñaanal ndem si yaaya Yakiba mais di nuyu vice présidente mi toog ci sama wet nga xam ne moo njëkk a nekk présidente man nekk secrétaire mu paye joxaan ñu ko di ñaanal aussi ñi fi jóge ñu àndoon liggéey bi di ko liggéey ñu fi nekkan ni tamit ñu ngeen di ñaan suñu objectif mooy yan fexe ba nga xam ni handicapé yi nga xam ni ñoo nekk waxuma Yeumbeul rek mais Sénégal gi waaye boog Kër Massar gépp ku ci nekk sa nekkin mucc ayib ku ci nekk aussi tamit say droit ak say devoir nga am ko ndax bu ñu seetloo xale bi bu juddoo dafa war a jàng mais njànginam metti na trop boo xoolee ndax école yi yaay ma ngay gis école boo xam ni dina adéquat ak njàngum xale yi
am na école spécialisée mais bëriwul bu ñu sañoon ñu gën koo yaatay département bu nekk ñu def fa école boo xam ni day spécialisé ci handicap bi. am na tamit ay enseignement inclusif ñu ngi koy noté ndax am na projet fay école boo xam ne taxaw na di yëngatu ci njàngum xale yi ndax dani bu fekkee ni dangaa jëy xale handicapé bi béy ko daal di jëy xale valide bi dugal ko ci biir école yooyu day wane ni inclusion bi ñuy wax amul mais bu fekkee ni yooyu école am na ba pare te amuñu noy mu ya nga xam ne xale ba nekk na fa kuy mu man caa njàngam du soyi ndax boo xoolee ñun ñëpp suñu njàng soyiwut man mii di wax ak yéen sax sama njàng soyiwut ndax yan yooyu moo koy dànk ndax bu fekkee ni yow dem nga te toilette yi adapté wul dem nga te rampe yi adapté wul dem nga te yeneen adapté wul sa njàng day gaaw a yàqu bu ko defee nag yooyu tax ñun suñuy plaidoyer ci yooyu yéen koy gën a jëmale ci yin koy jëmale mooy ñu ngi toog ak suñu madame ya maire ñu ngi nuyu suñu sous-préfet mi ngi ñuy dégg xam na ci yin koy jëmale mooy mu ñu taxaw ba nga xam ni yëpp yu ñuy def ci mairie bi muy programme buñ fay tëjee waaye état programme bu muy tëjee te yooyu tamit maa ngi ciy jafen jottu ndax démb suñu président de la république ci conseil interministériel conseil ministre yi am na yum ci junju démb tamit suñu premier ministre ci déclaration suñu premier ministre Ousmane Sonko ci déclaration am na yuñ ci junju kon yooyu noonu kuy nekkin bi gën a yomb léegi xale yi buñ ci jógee ñu dugg aussi tamit ci emploi boo leen xoolee ni nee naa handicapé yi seen jàng yombul mais dangay gis ko ci nam na bi ba egg université bu nam na bee ba egg université mu am ay diplôme am mais bu ñëwee macha allah bi du am liggéey fu mu déposé CV wam am fa problème bu ko defee macha allah bi bu demee sax ci ñi nga xam ni ñoo ya financé comme ay pôle d'emploi ak yooyu yenn saa yi suñuy woote ay formation yuñ fay def waaye ay yenn dañuy fàtte personne handicapée bi nga xam ni mi ngi toog ñu ñëw ci côté accessibilité muy yu metti bay ki démb récemment ñi ngi def budget participatif ci commune bi maa ngi koy wax ak monsieur May ni ko yaa ngi engagé wu yenn jigéen yi te xam naa ni fàttewuñu sax ginnaaw ma ni ko fexe ba yi ngay engagé macha allah nga gën cee sooya te nag yafe naa ci njot ndax boo xoolee yi mu entamé def na ci yenn rampe yi boo xoolee SEDEPS bi am na yeneen yi am na mais ñu ngi koy wax aussi tamit du SEDEPS bi dong moo kii boo xoolee tey koñ bii ñu toog wayoon naa am rampe wayoon naa am pavage néewo ba yi yëmbay am na ay pavage mais waaye yu secondaire koñ bii ñu toog wayoon na ko am ndax suñu xoolee 2 fois 2 voies bi 8 ans mi ngi nii mënuñu cee jéggi 2 fois 2 voies bi ci yëmbay 8 ans mënuñu cee jéggi ndax amut accès pour ñu jéggi si dem na nag waxtaan ceeg suñu monsieur maire dem nañ waxtaan ceeg suñu sous-préfet mu wax ñu nan dem ci suñu ministre tutelaire ñu waxtaan ceeg moom bind ko yeet bi nag amagut jëtuwuy mais démb ci campagne de sensibilisation ci vaccination yi jot nañ ko cee waxtaan ak moom tuuti xam naa ne xëy na dinañu woo mais daay accessibilité bi metti na yooy ensuite tamit ñu ñëw ci formation handicapé bi bu jàngu yi mu mën a def artisan yow mën a nekk waaye ñu formé ko ci entrepreneuriat waaye ñu formé ko ci benn entreprise am mu yooyu ko yooyu yëpp yaay mën a nekk formation yooyu nag buñ ci fàtte handicapé yi buñ ñu leen ci desay ginnaaw ndax wax dëgg yaaya fooy emploi mi ngi fii tout près da ngeen di gis à chaque fois dañuy gis ñuy def ay formation mais handicapé yi de néewuñu fa mais ñun suñu association ñu ngi tëgg fii te wóogun ñu ci xëy na tamit nag woo nañ mais ñun wóogun ñu ci ñu ñëw ci yee adaptation muy suñu appareil yi dafa cher trop appareil yeeg benn bi si gën a yomb 75000 yaay jaay bi si gën a yomb yaa wax 75 16 bi ma toog
bi ci gën a yomb 100 000 ñu bëggoon ñu koy subventionné ñu bëggoon ñu koy def ndax fi mu tooyu association yooyu mooy njariñam soo amul partenaire boo xam ni mën na koo importer indi ja ko may ya ko yeg doo yéen ko am ak partenaire ya ngay am say membre yi mën a am ay siège waaye ay nangam waaye nga dem ci direction de l'action sociale ñoo nga demandé fa te demande bi dafa yàgg demande bi siège bu dama mi ngi may ni sa tànk sa daayu bu dagg xam nga ni kenn du dem di dox ba kay ngay am daayi mais boo demee demander direction de l'action sociale ñu macha allah bu yàggee tuuti rek sa handicap dangay gën a handicapante léegi ñu yi à grosso modo ma tënk suñuy problème yi ci ëpp mooy yooyu yi koy saafara nag yenn dong yaay doon muy application de la loi d'orientation sociale ndax dafa am benn convention yi ma tiim mi ngi fii dafa am convention boo xam ne tamit mbootaayu xeet yi wax nañ ko muy convention relative aux droits des personnes handicapées te suñu xoolee dëkk yu bëri ratifié nañ convention boobu Sénégal sax ci ya bokk ratifié na ko léegi convention boobu day tax ak yelleefu handicapé bépp mu jot ci léegi bi mu demee Afrique tamit bi mu defee décennie bi may wax ba paye moom it mu ratifié ya charte africaine aux droits des personnes handicapées kon Afrique sax mi ngi ciy am xëy mu yafet ñu ñëw Sénégal macha allah ñu teg yaa loi d'orientation sociale ay borom xam-xam tënk ko ak ay personnes handicapées étudier ko tënk ko ba mu yeey léegi loi boobu mi ngi tënk 50 articles 11 décrets suñu maître Abdoulaye Wade moo ñu ko fexe woon ba ñu voté ñu ko en 2010 c'est la loi 2010-15 du 6 juillet 2010 loi boobu bi ñu ko voté ba tey mi ngi traîné xaw ma nag fan yaay traîné moo tax suñu temu tey suñu temu général dafa wax ni fan yëpp yem yi nekk ba loi boobu toog ay ati at te mënuñu koo signé mooy temu général bi ñun suñu temu yëmbay xam naa dinañ ci ñëw mooy suñu temu yëmbay mooy ñun way yaago yi taxawuñu ak dimbali ñu rek mooy ñi way ñëpp loi boobu nag bi mu demee maître Abdoulaye Wade ñu voté ko fa ba mu jóge fi amul mais monsieur Macky Sall yi ñëw bi mu ñëwee jëy ci ñaari article y a 4 d'égalité des chances ak l'éducation inclusive y a 4 d'égalité des chances mooy yi mandarga ni kii handicapé ya mooy suñu deuxième carte d'identité moo taxit mooy wane tamit ni kii mandarga mi moom handicap yooyu dund mais omeyegayam bi nekk ci ginnaaw carte bi boo ko wëybatee santé mi ngi ci formation mi ngi ci éducation mi ngi ci adaptation mi ngi ci financement mi ngi ci yëpp a ngi ci financement sax waaye naa wax ndax jigéen ñi ci sama ginnaaw su ma waxut ci financement mu metti ndax ay jàmbaay yan te wax dëgg yaaya yayoo nan ñu yen di financé récemment deey jëyoon nañu financé ñu ñun association bi 8 millions ni ñu boo yen fayee ba mat dinañ ko yéen voyé 5 fois mais bi ñu fayee ba mat une fois yéen ko yéen voyé waatuñu ko mais financement way na ku ne aussi tamit ndax ay mère de famille nekk ay jàmbaay nag ku ci nekk am ci yi ngay def léegi omeye gayam boobu yooyu moo ci nekk te boo xooyee même yaa santé sax suñu demee da buñ ko wanee ci hôpitaux yi dan naan appliqué guñu ko yi tax appliqué guñu ko ndax te neegunu yee décret d'application de la loi d'orientation sociale dañ cee sincati benn ponk yeg moo tax ñu ne appliqué guñ ko bu ko defee nag mu wax tamit éducation inclusive dugg si naa si léegi nag ñi ngi wax ak le président Bassirou Diomaye Faye moom nee na sax ci ñun ya bokk ndax nee na am na frais boo xam ne handicapé ya kon donc suñu dundu daya umpayewu ko ci te xam naa tamit ko am yërmande ya ñu ngi koy ñaan bu
bu mu sympathie sax benn dëkk yeeg nañu jàppale yeeg ñu signé ñu waa d'orientation sociale bi nee na nag dafa ëmb ay ministères yu bëri wax na dëgg mais budget Sénégal boo xoolee c'est des milliards et des milliards mais budget boobu defe naa handicapé yi way nañ cee am waayi bu doon sax benn 1 milliard wala 2 milliards ci année ñu jox ko ministère yi ñu gën a sàmm handicapé yi may wax ni maa ngi ndokkaye ñëpp ci bis bii ndax amuñu yudul weey wi waaye amuñu yudul semaine yi ndax semaine yi ci yanu mën a waxee ñu dégguñu moo tax bu ñu waxee journée internationale dañuy defa ne xaalis ñu indi ñu ko waaye ñu ñëw jox ñu déedéet dañoo bëgg dégg képp kuy autorité mu ñëw di ñu dëggu su jëyee note nag bu déwénee moo wax ñu fan ja tooyu ci yi mu jëyoon naga ni si daaw yooyu mooy kii bi def fan ja tooyu ci yi mu jëy ak ñun ci naga ni si daaw yan ja ci def ak yan ja ci deful yooyu mooy semaine bi yooyu moo ko ëmb mais dañuy defa ni festin ya waaye ñu defa ni xaalis kese moo ñu ci intéressé nañ ñu indi xaalis déedéet ñuy nuyu aussi suñu ministère di ko ci kii di nuyu monsieur le maire mi nga xam ni dani depuis le début ba yaa fin da ciy ànd ak ñun base bi ñu toog moo ko indi defay ñu ko macha allah bi yónnee madame ya maire mu ñëw toog ci ñun ndax nit ki bu ya defayee yu baax danga koy wax te depuis bi mu installé woo à Yeumbeul aussi ba tey dan ni buñu ko ñaan audience saa buñ ko bëggee buñ ko woowee dinañu recevoir yooyu reconnaissance boobu rek macha allah di nuyu suñu sous-préfet bi nga xam ne moom it aussi macha allah bi mu ñëwee ba tey dayay nañu même 2 fois 2 voix bi sax moo ñu wax ni ñu bind yéen seen ministère wax nañu ba nga xam ni sax ndax amaguñu siège mooy maison des handicapés wax nañu ba nga xam ne ñun seen ministère bu yéen accordé yee rek macha allah dinaa yéen jox ci maison abandonnée yi ngeen def ko maison des handicapés yooyu aussi tamit suñu plaidoyer ya léegi nag ñun journée bi dañ koo ubbi yeg tey boo xoolee tey dañoo woote yeg pour def lancement bi mais samedi dañuy def benn set-setay ndax bu ñu xoolee ay citoyen yan dëkk ci dëkk bi ndax mënoon ni damay yaaj samay àq te doo def yeewaay ci dëkk bi ñu gis ni président de la République chaque mois danaan nanu setay dëkk bi te bu ñu setayee dëkk bi setay sa gox waa ñu ni ñun kenn du dem bàyyi ñu yaafu suñu noonu ñu ni samedi bii di ñëw muy ye set dina def setay national bi ànd ko képp ku nekk Yeumbeul ñu ngi ciy woo autorité yëpp ñu ngi ciy woo acteur yëpp ñu ànd ko ndax monsieur le maire sax nee na mi ngi ci kanam macha allah bi ya 14 nekk cérémonie officielle bi ndax wax dëgg yaaya ñun c'est ñu ngi ci 8e édition boo xam ni dañuy célébrer suñu journée ñun ci arrondissement yañ nekk mën naa ni ci commune yan nekk am na association boo xam ni mi ngi ci département bi mais n'empêche pas que ñun aussi tamit dañuy wane suñu bopp fii ci Yeumbeul ñu dëkk ndax ku nekk fa nga dëkk way nga faa feeñay sa bopp feeñay fa sa liggéey ba ñu gis bu association bi nekkee ci département bi aussi tamit jógee ba paye ñun it aussi dañuy jóg wane suñu bopp wane ni ñun kat goxu Yeumbeul bi ci yanu nekk aussi tamit goxu Kër Massar bi ci yanu nekk yëpp yu nga xam ni goxu Yeumbeul ña nga ca ñun dañ cee way a nekk muy liggéey muy macha allah jàppayante muy yu mën a doon yooyoo tax nag moo tënk jour yi tey di jour d'ouverture bi ñu koy yafet yëpp may santaat association des handicapés moteurs de Yeumbeul Nord wax dëgg yaaya yam du yëngu ñoom ñoo nga ca buñ leen ca fekkee ña nga ca buñ leen ca fekkul ña nga ca wax dëgg yaaya di sant partenaires yëpp di leen sant partenaires yi ñu am partenaires yu bëri wax dëgg yaaya Yeumbeul ñëpp a ñu bëgg moo tax bi ne dañuy mayene ak dañuy payene dañoo jaaxle ndax ñëpp a ñu jàppale ak Bon, moi c'est Abdoulaye Gueye, le secrétaire général de l'association. Bon. Donc pour résumer,
Je crois qu'elle a fait l'historique de la journée mondiale des personnes handicapées. Donc c'est pas, je ne juge pas nécessaire pour en revenir encore, pour gagner du temps. Donc c'est pour un peu bon, exprimer notre difficulté en général, notre problème, ce que les difficultés que nous avons pour toujours quoi. Bon, notre difficulté, bon, c'est principalement la stigmatisation des personnes handicapées. Ces personnes handicapées sont tellement stigmatisées et nous n'avons pas l'accès à l'emploi. Nous n'avons pas l'accès à l'emploi, nous n'avons pas l'accès à l'éducation. Nous n'avons pas l'accès dans les lieux publics en général. Parce que les normes de construction ne répondent pas à notre niveau de vie. Hein. Bon, aussi, l'accès à l'éducation, l'éducation inclusive, non-adaptation des rampes, toilettes et dans les salles de classe, en général pour les handicapés et les élèves handicapés. Accessibilité dans d'autres les sociétés, la rue, comme les rampes, pavages, les rues de deux voies et les ruelles qui sont dans les quartiers non pavés, qui ne facilitent pas notre déplacement. Bon. Et pour l'adaptation aussi, bon, des appareils, des chaises roulantes. Les appareils qui coûtent cher, au minimum 60 000 francs pour appareil et 100 000 francs pour chaises roulantes. En plus de ça, en plus des difficultés aussi, nous attendons beaucoup envers les autorités, surtout les nouvelles autorités, pour l'application de la loi d'orientation. Nous voulons que les nouvelles autorités signent le décret d'application de la loi d'orientation, bon, qui a été voté par l'ancien régime sous Abdoulaye Wade en 2010. Jusqu'à présent, ils ont appliqué que deux articles qui sont appliqués, à savoir éducation inclusive et la carte d'égalité des chances. Seulement, bon, nous sollicitons également du président de la République la signature du décret d'application. Nous remercions aussi tous les partenaires qui nous soutiennent, en particulier en commençant par le maire de la commune de Yeumbeul Nord, représenté ici par Madame la maire, une de ses adjointes, qui est ici avec nous, le sous-préfet, et le commissaire de la police de Yeumbeul. Nous les remercions vivement. Bon, après tout ça, bon, nous aussi nous programmons de célébrer la journée de cette année par une semaine des personnes handicapées. En commençant par aujourd'hui même, l'open press d'aujourd'hui, et le 7 pour la journée de nettoiement général. Le 7 et le 14 pour célébrer la journée mondiale des personnes handicapées. Bon. Nous félicitons aussi le nouveau régime aussi d'avoir investi des personnes handicapées dans leur liste à la députation et qui sont les députés qui sont élus par cette législature, 15e législature. Au moins, nous avons, je crois, 3 ou 4 personnes handicapées qui sont dans l'hémicycle pour représenter les personnes handicapées. Ça, nous remercions vivement à la coalition qui les a investis. Wow. Et nous remercions aussi le geste que Guy Marius Sagna a fait hier en soutenant la femme qui était notre collègue qui est handicapée
qui est dans qui Awasek. Awasek, on a vu les gestes qu'il a fait envers cette personne. Bon, nous le remercions et nous magnifions vraiment ces gestes, quoi. Et nous le remercions vraiment. Il a fait pour toutes les personnes handicapées. Wow. Ah bon, grosso modo, c'était ça. Pour aujourd'hui, c'est ce que nous avons noté pour vraiment faire l'open press d'aujourd'hui.